yéen mbokk jullit yi yéen ñi nga xam ne da ngeen a am soxla ci wàllu kaaraange muslaay ubbeeku ak yu ni mel yéen ñi nga xam ne da ngeen di lijjanti wàllu kayit pour tukki yéen ñi nga xam ne yéenay waajal examen ak i concours jigéen ji nga xam ne dafa yéex a am doom seen saafara yegsi na seen jaaxle jeex na jokkoo leen ak Oustaz Sidy Top mi nga xam ne dafay liggéey ci wàllu alquranul karim ak secret yi nga xam ne moom la fi mag ñu baax ñi bàyyi lu ci mel ni xamsuuna xaaf kursil kabir umu Moussa karafil shamsul bilad ak yeneen waaye yow mi nga xam ne danga am soxla ci muslaay ndax cat làmmiñ liggéey bu bon ak yeneen yu ni mel yow mi bëgg a ubbeeku yow mi soxla bayre ñëwal mu jox la ndomba lii ñu tuddee wàllu mag boo ko takkee lépp loo xam ne moo aju ci yu mel yàlla dina ci def saafara ci kàttanu yàlla yow bi nga xam ne nag yaa ngi xaar boobu ba tey jëkkër mu tëla ticc am na téere bu doy waar boo xam ne mag ñee ko fi bàyyi ñu tuddee ko du tilim boo ko takkee ci kàttanu yàlla balaa muy tilim di nga dégg alxayri kon nag Oustaz Sidy Top ak secret alxuraan mu ngi noonu jokkoog moom yomb na mu nga ca Ouest Foire balaa nga yegg ci Brioche Dorée ba bu la neexee nga jokkoog moom ci 77 959 08 97 numéro boobu am na WhatsApp wala nga woo ko ci 583 86 53 jiital 77 ba bu ko defee Oustaz Sidy ci kàttanu yàlla ak ci secret alxuraan dina faj sa aajo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen baal wax bu baax di rafetlu seen ànd bu ngeen ànd ak seen chaîne bii di alquran karim zikr wa shifa de chaîne bu leen di baaxee ay njëriñ yi nekk ci alquran moo xam ayat yoo xam ne mënees na cee faju mënees na cee ñaan yàlla mënees na cee muslu lépp daan ko fi baaxee mbokk yi incha allah waaye itam di leen firi seen ay gént firi gént ñu ngi leen di ñaan ko am gént boo xam ne bëgg nga ko laaj mën nga ko envoyé ci numéro WhatsApp bi wala ku ñu soxla itam mën nga jokkoo ak ñoom ci numéro bi tey ñu ñëw ak yéen ci gént bu am solo boo xam ne ñi koy laaj bari na waaye ñi tënk ko rek ci ay minutes yu gàtt mooy axlaam wa rumuz tadullu ala ziwaaj min rajulin ghani maanaam gént yi nga xam ne soo ko géntee dafay tegtale yàlla dana la may borom kër boo xam ne dafa yor maanaam ku riche xam naa ni voilà tey ci lañ ñëw dafa am yoo xam ne foo koy gént rek xamal ne yàlla dana la xamaleeg wala dana la may borom kër wala soxna su am ay moyens loolu rek lay signifier waaye sëy loolu tax ko am solo dana ci baax nag waaye taxul ñu sëy loolu nag juróom-ñaari point la bu njëkk mooy ru'yatu samak mooy da nga gént jën waaye ban jën nga gént mooy da nga gént benn jën ci xeetu jën yi nga xam ne moo gën a cher yeneen jën yi ni ki coof wala koccu wala bébu wala yu mel noonu jën yu cher yooyu nga tëdd nelaw gént ko foo ko géntee rek xamal ne yàlla dana la wannale ak borom kër bu riche wala soxna su yor dara boobu benn la wala nga gént lakk jën di ko lekk def ko ci plat bu jekk rafet nii di ko lekk foo ko géntee rek xamal ne yàlla mën na la xamale ak borom may borom kër bu yor dara wala gént di napp jën sax da ngay napp mbaal comme ni ko nit ñi waaye amuloo ci benn coono waaw yaa ngi napp bu neex amul coono méttiwul comme ni mu métti ñëwee foo ko géntee rek yàlla mën na la xamale ak borom kër bu yor dara riyat qiraatul quran aw al istimaa ilayhi maanaam da nga gént di jàng alquran wala nga di ko dégg ñu koy jàng boo ko géntee rek ci xale bu jigéen wala ci jigéen yàlla mën na la may xamale ak borom kër wala may la borom kër bu yor wala itam soxna su yor dara taxyirul bayt maanaam sa kër nga gis daal bu dee ci bitti la peinturaat nañ kër gi defaraat lépp ci biir kër gi ñu changé meuble yi defar lépp defaraat ko moom dalil waadeex wala sa néeg nga gis ne daal ñëw nañ peinturaatal la sa kër gi sa néeg wala boog changé la meuble yi defaraatal la ko foog gisee rek xamal ne yàlla dana la may borom kër bu yor dara wala soxna su yor dara moom dalil waadeex la ru'yat al manzil al jadid maanaam nga gis kër gu bees tàq yaa ko moom wala dañ la caa dugal
ñu itam dalil waade foo ko gisee rek yàlla mën na la may borom kër gu yor dara wala soxna su yor dara. da nga gént di naan ndox nga gént nit di naan moom min afdalihu dafa bokk ci gént yi gën a baax bu bokk ci gént yi nga xam ne moo gën a baax waaye fii ñi nga wax ak góor bu amagul soxna wala jigéen bu amagul soxna bii rek laa wax nag moom ma yeneen moom fu mu ko géntee yàlla dana ko may dana ko jox borom kër bu yor wala soxna su yor bu dee ñeneen ñi nag moom yokkute la ubbeeku wërsëgu yaatu wala yeneen loolu daal. septième bi mooy bi nga xam ne moo ci mujj mooy da nga gént di defar suuf si maanaam comme tool bu ñuy waaj a bay ni ñu koy ruujee defar ko noonu nga bay ko lay ko mu set tool la nga def ko mu set daal di fay ji dara di fa bay gerte la wala loo fay bay wala nga fay ji foo ko gisee rawatina góor xamal ne yàlla dina la may soxna su yor dara may la si njaboot gu barke bu dee jigéen tamit yàlla dina ko may borom kër bu am xaalis bu ko defee juróom-ñett yi fépp foo ko wala juróom-ñaar yi boo ko géntee rek xamal ne loolu lay signifié ñu ngi leen di ñaan ngeen def seen commentaire abonné te partagé ku ci am gént mën ko envoyé ci numéro bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.